ndewoy say mane ndewoy alaykati kam mangala yaare soog nee na fi ñu jaarale woon say morom rek la lay jaaral. moom dañuy leen bëgg xamal ne Pikine du Géejawaay ñun Géejawaay lañ dëkk te ñoom xam nañu bu baax. lu tax nga ne Pikine du Géejawaay. non duñ benn xamante nañ rek. lu ngeen xamante. non Parcelles xam nañu. nuñ leen xamee. xam nañu bu baax te lu 14 dinaa ne góor sax yebu ma. ci nan ñi ñee ma yeb rek. ci nan lañ la xamee. non dañ ko bàyyi bés ba rek. danaa mos a bëri mbëru Parcelles. bëri naa mbëru Parcelles. ñaata yoon. benn yoon Oninga laa fa bëri. def ko na daan ko. duggaat ci góor a soog. waaw dootoo fa duggaat nee na. pare na du may duggaat su ma paree fa laa jëmaat su ma paree si ñoom laa jëmaat. da nga ñeme góor a soog trop. saa yu ngeen jàkkaarloo nga ni ko tàppet nga amoo fi lan moo tax nga ñeme. non du question la ñeme maa wul sama bopp rek nekk xale loolu la rek góor sax du moo may téye ci làmb mënu ko sax mënu maa téye ci làmb sax. waaw Fils de Balla ñu ngi lay nuyu di la ziar. di la jox sa wàccuwaay tey gis nañu combat bi njëkkoon na yàqu. tey suñu mu defaat mu ñëwaat la kala ngeen koy bëri. mais dama gis tey da nga ñeme sa gan trop dañ laa dee wala da nga koo xam wala lan moo xew ba tax jamono jum toll nii nga ñeme ko lool. non kenn mosuma dee sax man ku may bëri nii laa mel man ñëpp ñu ma mos a bëri nii laa mel damay wax jaay làmb ji ndax dañ ñoo fay promoteur dañoo fay ñu rek pour ñu noppi ñu jaay làmb ji jaay bés bi bëgg nañ ni ñoom soq def làmb ji ñu def noonu nu ko raw làmb ji moo tax ñuy wax rek mais du dara. mais tey jii gis na la ngay def physique bu tar. làmb ji ko laaj wala da nga bëgg am leneen loo wane. non dégg nga làmb ji ko laaj rek làmb ji lu mu laaj dañ koy def bàyyi ñu benn côté lépp lu mu laaj dañ koy def waaw pare nañ ci côté bépp. bu arbitre sifflé kuy xeex. lépp maa koy def góor soo la laa koy wax mu taxaw rek maay def lépp. li nga wax ni yomb na de. maa féetee xale. maa ñëw bëri si moom na taxaw rek. ah bon na bañ a dafay déplacement rek loolu laa koy sant. moom nee na daf laa mere parce que day bëri mbër moo xamante ne yarwul kaddu bu nekk la koy wax te kaddu boobu day génn ci làmb. waaw léegi làmb ji na ma yar góor soog bu làmb jee nga yar ma. nee na bu arbitre prix mu waaw na ma yar bu làmb ja amul problème na ma yar di làmb ja rek. waaw. Fils de Balla maa ngi lay nuyu. maa lay fay. ñëpp gis nañ Parcelles fan yi ay secondes lañ jël te góor soog dégg nañ ko keroog ci ñaar seen toogaay mu ne la mu ne doole mën a dàq bëri ay secondes est-ce que tey bu la mayee 2 secondes ci lay bëre ci lay xeex si la lay daane. non loolu mënul nekk sax pungalub jëm nga naan ay 7 secondes ay 2 secondes loolu daa mën a ne man dama xale nag ci làmb man su ma taxoo rek ba dëgër rek arbitre war a génn rek 7 secondes yi jeex na góor soog loolu day nax ay supporter rek mais man kenn du ma appelé seconde te mbër musuma appelé seconde man sama moroom góor du ma jàppal seconde sama moroom góor du ma manipuler si làmb amul. Zongale kañ laa koy daane si làmb général nan laa ko daane Tafaleer nan laa ko daane Balla Gaye Junior nan laa ko daane Boos bu jàmbaar nan laa ko daane Mbay Guy gi nan laa ko daane ah ma ay Zongale moom na jàpp loolu rek. nee na fatt na sa taatu walis bi de. non ñun école bi Balla Gaye lañ ne kele boo indi ñu teg beneen boo fatt rek ñu tegaat beneen. nee na moom loo bëgg ci làmb am na Parcelles façon catégorie bu mu war a bëree. yow mënoo koo jàpp. mënuma résister góor moom mënuma résister bu dëgg neexee rek mënuma résister. maa gën a féete xale ma doole. te bu laa ma jaay naa ko wane. mais tey bu arbitre sifflé. dala bëgg nga xam nooy def say supporters ñu ngi lay xaar bu jour ba. non lamb ji lu mu laaj rek lamb ji lu mu laaj dama koy def yaa xam duuma si dara mais tey jii ñu gis lamb ji ñëwagul mi ngi taw bi. waaw li xewal la rek li suñu baax la rek suñ bu baax la rek waaw ndox xewal la lan ngay wax Gora Sock mu ngi jàkkaarloo gi moo yow Parcelles gépp dañoo fas yéene jug mobiliser wu ànd ak moom dooleel ko ngir mu am ndam sa kaw mu ngi jàkkaarloo yow. Gora Sock li ma koy ñaanal jàmm laa koy ñaanal jàmm laa lay ñaanal Gora Sock ba bés ba nga ñëw ma jàpp la daan la maa la gën a féete xale maa gën a soxla làmb ji lépp Gora lu mu indi fekk ko fi maa gën a féete xale maa gën a soxla làmb ji na ma bàyyi ma dem rek. mais côté mobilisation bi tey foo si toll. ñu ngi siy waaj bu baax nag ñu ngi siy woo ñëpp autorité Guédiawaye yi ñu ngi leen woo ñëpp ku si mel ne Lat Diop maa ngi lay woo bu baax ci làmb ji nga jënd ñu bii yëpp bëgg nañ ay 20 blocs la ñu bëgg a jënd lépp lañ bëgg a jënd sama papa Aziz Ndiaye maa ngi koy woo Masata Baye Khalil ñoom Sóora Bado ñoom ñëpp maa ngi leen woo nee na Tall waaw maa ngi koy woo Mooma Ndiaye maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax puis le milliardaire maa ngi koy woo ci làmb ji ñaari bloc laa la sas làmb ji Landing ñaari bloc laa la sas Xarim Diagne bu Pikine maa ngi lay woo ci làmb ji di woo ñëpp waaw bàyyi ma di woo tamit sama patron tamit Kañ production maa ngi koy woo bu baax ak Tafa Kañ ak Bamba Kañ ak ñoom laat ñoom ñëpp maa ngi leen woo bu baax ci làmb ji si ñeneen ñun igir Balla Gaye lañ ne ñun igir Balla Gaye lañ ne ah waaw loolu ñoom loolu la concerné
seconde yi tamit. man kenn du ma daan ci seconde man Fatma Gueye xanaa nag maa xamul nag man tamit man mbër nee naa la mbër du ma jàppal appal li nga may daan amul mbër du ma jàppal man maa lay appal maanaam la fii nga ma yem te fii laa lay daan amul leen lu may waay di jàppal ci làmb waaw du règlement de compte moo tax fu ñu dajee lu yomb góor soog fii ba la 15 lay am jàmm la 15 fii ba làmb ju doom jàmm fu ñu dajee day métti pour mu xam ko pour mu teel ko sóoraale muy signature ak muy lépp fu ñu daje du yomb waaw làmb ji moom le 15 lay am jàmm làmb ji jeex maa ngi lay woo ci làmb ji nga jënd bolo gi Boucher maa ngi koy woo bu baax waa Sandaga maa ngi leen woo bu baax jaaxu boutique maa ngi koy woo ci làmb ji waa diaspora bi tamit Moussa Bokar Thiam maire war a soogi maa ngi koy woo bu baax ba passé am lu mu defoon mais dañoo bëgg a bii mu gën koo yokkaat ndax làmb ji ba passé dafa yàqu woon waaw di woo tamit Cheikh Sow maa ngi koy woo bu baax ci làmb ji waaw Mopol maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax Mopol ndewoy say maane ndewoy alaykati kam mangala yaara